Bonsoir amis chers internautes, daleen ak jàmm seen deuxième numéro Bonne Musique avec la charmante Bina sur Dialaw TV. tey ci seen deuxième numéro ñu dalal ki nga xamante ne mooy Tafa Diop. bu ñu waxee Tafa Diop ñu wax benn jeune bu am talent, jeune bu dëkk fee sa tubaab Dialaw, jeune bu ambitieux. Voilà Tafa ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo nga présenté wu. waa Bina maa ngi lay fay di nuyu waa Dialaw di nuyu waa suñu mbokku internautes yi di nuyu ñu ñuy seetaan ñëpp à travers Dialaw TV. Tafa ñu bëggoon a xam exactement kuy Tafa Diop. waaw Bina Tafa Diop ndaw la boo xamante ni musique lay def waaye mu ngi dëkk Bawol musique tax mu ñëw Dialaw voilà depuis des années ñu ngi ci di ko def franchement mu nekk mooy suñu métier nekk suñu option nekk suñu lépp ba tey ñu nekk ci voilà. D'accord da nga jóge Bawol rien que pour def musique ñëw tubaab Dialaw di def musique bu neex macha allah dafa ñu bëggoon a xam ban genre musique ngay def. waaw Bina ñun mbalax la ñuy def moderne traditionnel parce que ñun bi ñu commencé suñu carrière ci théâtre la ñu commencé moom la ñu demoon sax di ko jàng par la suite nit di nga xam li nga bëgg a doon mais doo xam li la yàllay def par la suite la ñu musique dikkal ñu commencé di ko def ànd ci ak suñu ay xarit ànd ci ak suñu ay mbokk et macha allah boobu ba léegi rëccuwuñu ko franchement. d'accord su ma déggee sa biir wax da nga wax ni ci théâtre nga commencé. avant ngay def musique. exactement. d'accord lu waral nga jógee ci théâtre boobu nga ñëw dugg ci musique bi. waaw bàyyiwuñu théâtre ba léegi ñu ngi koy def mais dans l'ombre. voilà musique bi la ñu ëpp lu ñuy médiatiser théâtre mënuñu ko bàyyi parce que voilà dañu ci fi mu ñu toll dafa bari parce que moom la ñu jëloon suñu temps dem toog di ko jàng pendant des années et des années moo tax mënuñu ko bàyyi ba léegi ñu ngi def ay activités théâtrales mais médiatiser wuñu ko musique bi la ñu jël di ko médiatiser si la ñuy investir yu bare théâtre moom ñu ngi siy liggéey mais par projet rek lañ ciy liggéey voilà ñu sollicité ñu si benn projet ñu ñëw def après continuer waat suñu musique. d'accord da nga am ñaari projet mooy benn bi musique benn bi théâtre est-ce que ni nga jàngee ci théâtre jàngee nga noonu ci musique. waaw musique depuis bi ñu ci nekkee ba léegi dañuy jàng xamuñu dara mënuñu dara ñu ngi góorgóorlu nag ci jàng lañu nekk di ko jàng et am nañ ci yaakaar bu baax que ni ñu ngi ci yoon bu baax bi voilà am nañ ci yaakaar. d'accord am nañ ci yaakaar que ñu ngi ci yoon bu baax bi Tafa foo soppee ko exactement. waaw Tafa wax naa la sànq Bawol la dëkk Bawol nag dafa yaatu mais précisément man Touba laa juddoo fa laa yaroo waaw fa laa defee sama jeunesse bu bari après jàngi nañ génn nañu jàngi ndikaat bi jàng métier jotee nag ci la ñu génn commencé def suñu choix muy art ñu commencé di jàng métier voilà. d'accord nga soxekee fi nga xamante ni mooy Touba xam Touba xam ni jàng xasaay moo fa am. dëgg la xam Touba xam ni sëñ Touba sëñ Fallou Mbacké sëñ Saliou ñoo ñëpp ñi fa yaakaar naa ni que bi nga waxee da nga jóge Touba pour man da ngay jàng ay xasaay genre yooyu noonu mais da ngay ñëw pour def mbalax lu tax nga choisir métier boobu. te yaa ngi jóge fee si Touba. parfois d'habitude dinañ ma koy tooñee sax yow dëkk Touba voilà di def musique mais dañuy jàng xasaayit moom comme ni ñuy xëyee nit di xëyee di lekk di noyyi. mu nekk boo nooyiwul dee ñun noonu la ñuy xëyee di ko jàngi xasaayit force la si ñun c'est obligatoire bu ñu xëyee balaa ñoo def dara dañuy drus xasaayitu Serigne Touba yi ba noppi doog a jàll ci leneen am na loo xam ne nag voilà jamono la bon àdduna la jàppason la affaire yi voilà moo toll foofu voilà mais nag n'empêche toujours xam nañ suñu cër xam nañ suñu yoon parce que benn métier bonut mais defin bi mooy bon et ñun yàlla dimbali nañu ba franchement ci suñu métier boo dikkee fa ñu koy defee wala nañu koy defee di nga ñu ci naw voilà. comme genre li ñuy wax diine ak jamono. voilà diine ak jamono la ñoo ànd yaa ma gën a xam. dëgg la tey bi nga commencé di way sa parents amuñu si woon sikki sàkk. waaw parce que art moo nekk métier boo xam ni kenn mënu ko commencé ñëpp ni
ñëpp ni wii loolu métier bi moo ni mel. amul kenn koo xam ne ba muy tàmbali ci métier bi ay parents moom ñëpp neewoon nañ waaw mais nag waaw gi ça ne veut pas dire que li ngay def baaxul mais amaana waajur bu ne am na mébét ci doomam boo xam ne bu sañoon doomam ci yoon boobu lay jaar parce que depuis bi ngay nekkee xale sa waajur mu ngi am yaakaar ni sama doom bëgg naa mu mel nii bëgg naa mu doon lii bëgg naa mu doon lii loolu bu gisee nga jël beneen yoon burut boobu du nangu mais bu gisee ni teraanga rek moo la tax a jóg pour teral ko après dafay dellu si voilà amoon nañ problème bi mais macha allah sant yàlla waaw fi ne yàgg na daal voilà. d'accord parce que am na parents yu bëri ba dugg si waaye comme ni nga jógee Touba nii si commencement bi dañ la koy empêcher après ñu dem mën na nga xam ne carrément da nga ko bëgg. voilà da ngay faral di tëgg ay concert wala ay soirée wala dîner de gala. waaw ñun nag dañuy tëgg ay concert tout récemment xanaa si arrêté ministériel bu mujj bi nii si fin novembre bi moo tax ñu arrêté mais dañu doon tëgg tous les vendredis fële ci domaine des arcades dañu doon génn aussi du jouer ji ay yeneen activité si biti voilà dañuy chaque jour moom ñu ngi def suñuy activité tous les week-ends voilà Tafa Diop ak groupe Sob Seen Yaay ñu ngi yëngu. d'accord tous les week-ends yéen a ngi def seen activité. am na sa orchestre. di def sa ay dîner de gala. wala di tëgg si boîte yi. mu ngoog voilà tëgg ci boîte yi. bi passé amoon nga ci aussi ay projet. waaw amoon nañ ci pas mal de projets sax mais gis nga ak depuis mois de mars 2020 ba léegi voilà dafa ñu ngi ci 2020 ba léegi sax mais depuis boobu ba léegi boo gisee activités yu bari demeetul ni mu waroon demee gàllankoor na projet yu bari mais incha allah am nañ yaakaar ne fii ak quelque temps bu fi pandémie bi jógee dinañ mën a continuer ak suñu ay projet Inch'Allah. voilà teewal bi moom instant yi moo téye lu bëri. voilà. Tafa bëggoon naa xam sa carrière musicale ci commencement bi nu mu meloon. waaw metti woon na torop naam sax ba léegi sant yàlla ndax neex ak naqari ci àdduna la bokk ba nit ki bi nga juddoo ba bi ngay faatoo lépp mënul neex day neex di naqari mais nag gënoon na fee metti franchement metti woon na ay guddi yoo xamante ni waaw doyoon na waar torop daal waaw doon na jafe sax ngay am benn wecci di ko téye wala sax wala yu bëree bëri daal mais nag nit bu la suñu borom jaaralee fenn fii ba dimbali la nga génn ci da ngay sant rek moo tax du ñu bëgg sax d'habitude di wax nii meloon na nii waaye dañ naan alhamdulilah rek sant yàlla. d'accord xawoon na metti ci sa côté léegi mu bëggoon xam ba xam ndax sa entourage la woon wala da nga amul woon ni ku la jàppale ci musique bi ba tax nga doon souffrir noonu. waaw boobu manque d'entourage la woon manque de moyens la woon manque de soutien la woon aussi bëgg a jàng métier la woon tamit parce que métier da ngay fay pour jàng ko wala ngay sonn pour am ko bon loolu la woon te lu mel noonu soo amul jàppale tuuti du dem te jamono boobu xawoon na metti suñu côté parce que wax naa la ko ci njëlbeen bi ñun Bawol la ñu soxee ko kon soo dikkee fii bëgg a jàng métier neneen lay demee ñi la war a jege pour jàppale la dañ lay sori mais macha allah tey voilà yàlla defar na lépp ay nit a ngi taxaw di ñu jàppale lu ñu soxla ñu taxaw ci di ko def ak samay xarit samay ami yoo xam ni musuñu ma bàyyi depuis ba ñuy commencé ba tey man ak ñoom ñooy ànd voilà. dëgg la début bi métti woon na trop léegi am na ñu la si doon jàppale ni mu meloon ci début bi est-ce que ba léegi nii noonu la mel si musique bi ni mu taree woon si sa côté est-ce que ba tey noonu lay taree wala léegi am na changement. non am na changement malgré pas tout parce que jusqu'à présent ñu ngi dem mais avec nos moyens de bord am na tuuti différent nag par rapport ak avant mais nag sant yàlla am na fu ñu jógee xam nañ ni am na fu ñu jógee naam àggaguñu dëgg fi ñu teg suñu bët parce que bu ñu sañoon tey signé ci ay label yu mag di def ay production comme ni ñu koy bëggee di jouer ci ay boîtes yu mag et partout di def ay tournées nationales et internationales yooyu accès gul mais nag sant yàlla am na ñu ñuy jàppale
di ñu teg ci yoon boobu te am nañ ci yaakaar ne d'ici peu de temps voilà dinañ commencer si milieu beneen bi si côté bi voilà. maanaam mu ngi jël évolution daal. voilà am ngeen ñu leen di jàppale et tout. voilà am na ñu ñuy jàppale tout récemment parce que dafa bëri mënuma ko lim mais tey ñi ngi am single bu war a génn tey si kanam à partir du 1er janvier lay génn xam naa su minu jotee dinañ ko lancer si plateforme Sopp Seen Yaay musique ñëpp mën koo am te loolu yëpp ay jàppale ak staff bi ñi nga xam ne ñoo nekk sama gannaaw ñii di ay fans ñii di ay xarit ñoo xam ne mën ak ñoom ñoo defandoo lépp ñii di ay bonne volonté yoo xam ne ñu ngi sama ginnaaw franchement moom moo tax waaw ñu ngi sant bu baax a baax. waaw waaw dafa am benn single bu ñuy waaj a lancer léegi dans quelques instants rek boo xam ne dañ ko duppee ku baax koo xam ni franchement kenn la ci man daf may jàppale nu ne muy Adja Kouna Rasoul Fall moom lañu ko duppee ci mbaaxam si tabeem si yaatoom si mën a dimbali néew gi doole yi si loxoom si jumaa yi si loxoom si jàkke yi si loxoom si fi bare parce que mënoon na ni c'est un citoyen lambda comme ñëpp mu liggéey alalam toog jàpp ñàmburam bokk ak famille mais defu ko mu ngi koy jël di jóg di jàppale jeunes yi di dimbali nit ñi ci li mu am moo tax ñu jël single bi particulièrement man voilà sama diggante ak moom beneen affaire la ma jël single duppe ko sargal ko te damay doog a commencé ak moom yëggalaguma. xam naa ne kon li la Kouna Fall defal bëri na ba tax nga koy tuddee benn son bu neexee noonu nga war ko génne le 1er janvier. vraiment ñu koy nuyu de passage parce que jeunes yu bëri nee nañ moom moo leen di dimbale ku ci mel ni Tafa Diop mi toog. waaw Chérif naar bi ci ndànd kooku maamam la ñu suul ci Adrame borom bàmmeeru leer bi ci ndita xëy maamam. macha allah ku ne xam na ne Adja Kouna Fall tarkala moom teraangam boolewu ko kenn incha allahu rabbi jalaaw yëpp dinañ dégg kan mooy Adja Kouna Fall daan dégg single bi Sénégal daan ko déglu àdduna daan ko déglu ndax Tafa Diop moom ku ko xamul tamit waaw dégg nga ko waaw surtout jalaaw fii xam nañ kan mooy Tafa Diop loolu moom mën nañ waa jalaaw rek doon nañ ci seede waaw mu ngi noonu ba tax na daal si kanam incha allahu rabbi à partir du 1er janvier single bi dina disponible sur YouTube. kon comme ni ngeen ko déggee rek Tafa day waaj a génn benn son si kanam tuuti tuddee ko ki nga xamante ne mooy Kouna Fall di jàppale jeunes yi si yéen. voilà Tafa vu que da ngay ànd ak sa orchestre et tout dinañ la woo si mariage yi. wala ñu lay woo si ngénte yi pour nga tëgg. waaw lu bari lu bari sax mu ci biir jalaaw et muy hors de jalaaw dañuy génn lu bari di xanaa la tous les week-ends vendredi samedi dimanche yëpp VSD bi yëpp Sopp Seen Yaay dafay mën ay activités am sauf les vendredis yi nga xam ne soirée lay doon ñu koy tëgg au niveau des domaines des arcades tous les vendredis samedi yeeg dimanche yi voilà ñu ngi ci mariage yi voilà si jalaaw ñu ngi si biti aussi voilà loolu moom macha allah. voilà Tafa bëggoon naa xam sa relation ak yeneen artistes yi. waaw sama relation ak yeneen artistes yi bon jàmm rek parce que jalaaw fii ku ne xam ne ni y a pas mal d'artistes man yàlla dimbali na ma jàmm laa seex ak ñëpp ñenn ñi sax dama leen di tooñ ba damay mujjee rus ku ci mel ni Diagne nga xam ni dama ko yeb tellement que lu ne laa koy wax et alors que tey voilà. mënoon nañ fi nekk voilà tey jaru ko musique géej la kenn moomu ko. dëgg la jarul dara nit mënul def loo xam ni nit ñi mu neex rek ñoo lay consommer ku ne am nga ku lay consommer loolu la rek li suñu maam Njaga Mbay daan wax rek voilà ku ne am nañ ñu ko saf boo dajeeg ñi nga saf bégal leen ba nu bég. loolu rek moo ci am solo li ci des yëpp waaw du leen. dëgg la moom boo nekkee ak say morom artistes sax da ngay wàccee sa bopp vraiment. mu ngoog ñuy waxee musique avant nga am recherche da ngay def recherche ba pare. mu ngoog voilà naan nga ko. léegi da ngay faral di def ay duo ak artistes yi wala. waaw dañuy def ay duo ñun ci suñu biir ak ci biti
lu bare bari dañuy génn dañuy invité ñuy dem si yeneen soirée yi suñu grand yi suñu naataango yi ñuy duo ak ñoom ku si mel ni góor gi Njaay Pama Dieng Ousin Mbaye waaw pas mal d'artistes yoo xam ne ñu ngi génn di jouendoo ak ñoom macha allah parce que ñun Tëngéej la ñu am balaa daray xew Jalaaw la ñu dëkk département de Tëngéej la ñu am Jalaaw la ñu am yéen la ñu am. voilà moo tax dañuy génn dañuy jël seen téléphone woote ñu ñëw wala ñun tamit ñu dégg dem def acte de présence ñëw waaw ñu échanger xam ni sotti ci la ak def ci parce que musique loolu kese la. macha allah sa kàddu yi am na solo lool sax Tapha sa premier single ban noo la am. waaw sama premier single nag mu ngi tudd Serigne Fallou. Serigne Fallou nga ci woy. ndaxte man bala maa tàmbali dara ci Serigne Fallou laa koy tàmbalee. dëgg la. ñaar laa am Cheikh Ibrahima mi sama maam ak Serigne Fallou mi sama soppe nga xam ni su ma jekkee moo ma jekkal. moom laa dénk sama baat mu teel ma ko. ba macha allah ku ne di ma wooye fu ne ndax loolu moo tax sama premier single ma jagleel ko Serigne Fallou mi nga xam ni mooy borom na am mu am di borom du am borom na taw mu taw borom du taw mu taw Baye Cheikh Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq. macha allah waaw kooku moom laa duppee sama premier single. Galas Ndey Jaa di baayam di ndeyam ci seenu askan moo doon du baatin ba te mooy saayir sa billaay. mooy doomi Samsun waxamar Alaaji Fallu Mbàkke mooy doomi Samsun waxamar Mbàkke bu soobe dunu ko njar mu namp yaari meeni góor mooy Bàmba tey ci xarnu bi Sëriñ Fallu soxnaw bu say yaay ja Xaadim Rasuulay baay ba góor ga demoon ko tumeek daw mi jaar lamber nag maa yomba Sëriñ Fallu mu indi raay bi yeggali jumaa ji miri armeel yi tabax ñeenti sorool jël bu mag ba tudde Lamp Faal galasoo baayu mbeenooy galasoo baayu Cheikh Abdou Karim borom Makarimal Akhlaq sama waajaay galasooy balak maaram ay saak saajo mam jaarami ci Poroxaan Sëriñ Fallu sharifun ma jublu laay Alaaji Fallu du xoti saatir du tas yaakaar te du dew ku ko laaj mu may la ba nga giijal kii wali yu laay galasoo kooku nag waaw buñ koy woy fii day riir yi am na solo macha allah li nga fi wax am na solo dafay gën a wane suñu culture wane li nga xamante ni mooy vraiment gëm gi mu gëm Sëñ Fallu Mbàkke vraiment ñu koy encourager bu baax parce que lii moom neex na Tapha ma am benn thème boo xamante ni bëggoon naa ci dugg ak yow mooy thème religion bi xew léegi parce que jeunes yi léegi dañuy jël di jaxase nekk ci YouTube bi Instagram Facebook di jaxase genre di mélanger daal Tijaan yeeg murid yi di xuloo fii yooyu laa bëggoon a xam. waaw loolu moom laa bëggoon nga wax ci. loolu moom ku koy werante rek dangaa xamut ndaxte ku xam ni murid ak Tijaan benn lanu. dëgg la. man day duma ko werante ndax am naa ci lu ma wér péng li ma ci wér mooy maam Maaram Mbàkke mooy seen maam Maaram moo jur maam Balaysa moo jur maam Mor Anta Sali mi jur Xaadim Rasuul dëgg la. Maaram moo jur Ceerno Farimata mi jur Mati Joose si Mbàkke nu jox ko maam Ousmane si moom ci Seydi Hadji Malick moo tax man duma ko werante te loolu mooy li wér péng Tuubaa di Tiwaawan di Tuubaa xañ na nag xadar ji ak cofeel gi kenn ku nekk doo waaw mais amul li ci am solo mooy gëm-gëm yàlla sunu borom sax dafa wax ni ci alxuraan ni ku ci nekk na gëm li mu gëm te bàyyi keneen ak lu mu gëm muy làkkum diinukum waliya diini ku ci nekk ne yamal ca la nga gëm te bàyyi keneen ak ca la mu gëm et je crois bien que ni suñu ko gisee noonu rek du metti waaye li ci am solo ba ëpp am ci solo te jara xam
mooy ñoom ñaar ñoo bokk seen maam Maaram Mbàkke wax naa la ko Maaram moo jur maam Balaysa mu jur maam Mor Anta Sali mu jur Xaadim Rasuul waaye Maaram mu jur Ceerno Farimata mi jur Mati Joose Si Mbàkke mi nu jox maam Ousmane Si mu am ca Seydi Aji Malick Si macha allah xam nga loolu dafa fort na moom loolu nag dafa jot ñu xam ko bu ñu gëstoo rek laajte rek du nu réer te yaakaar naa Sénégal tendance bi warul doon loolu tendance bi mooy naka la ñu war a def ba portable yi ñuy utiliser ñu koy defaral suñu bopp lu bari yeneen ak yeneen xam ni mënuñu ko ñàkk comme foofu la ci monde digital bi fi mu toll naka la ñuy évoluer bay li ñu soxla yëpp ñu koy créer suñu bopp may ñaax sama mbokk jeunes yëpp ñu xam ni tendance bi foofu lañ ko war a jëmee ci créativité mais pas ay affaire de voilà confrontation xëcc jëm fii voilà c'est pas ça affaire bi mu ko évolution la comme ni ko Tafa waxee rek voilà affaire de religion xëccoo fii peut-être que cofeel bu bari moo koy def mais nañ xalaat ni que yàlla moo fi nekk voilà bu amee aussi loo xamante ne war nañ ko xëccoo walla war nañ ci wax mooy li mu wax léegi nii ñu xool lu ñu war a mën a defaral suñu bopp vraiment Tafa vraiment voix bi macha allah parce que aussi waaye nga Sëñ Fallou waaye bu neex bu am solo tamit Tafa sa relation ak say fans lañ bëggoon a xam. waaw loolu moom dina ma neex lool ma taxaw di si wax parce que man gis nga ko sama téléphone a ngi nii toujours du taxali ko ak man soo ku woote téléphone ma wuyu la ku envoyé message ma tontu la ba ñaa ko ba damay doxee yéen ba Tubaab Jalaaw dëgg la damay topp tali bi am envie bi di dox yéen ba Tubaab Jalaaw rien que pour saafonte ak nit ñi chaque jour amul c'est que nit amul lu dul ay ñi ko bëgg ñi la bëgg soo leen dawee perte nga li nga mën rek mooy nekk ak ñoom di kafandoo ak ñoom di ree et man chance boobu la ma yàlla dimbalee ba tey boo njëkkoon sama soirée public ba ñi ngi fii sama public ñi ngi fay fekk yëpp kenn ku ne mën naa laa wax relation bi ma am ak moom relation boo xam ne si bu ñu génnee cadre musique génn cadre artiste ak fan sami yëpp am nañ leneen lu ñu seex et je pense que artiste bi loolu rek mooy dooleem xam nga dañuy wax dooley jën ndox dooley saxaaraay te dooley artiste bi mooy public am moo tax chaque jour rek ñu ngi jéem rafetal naam nag du ñàkk léeg-léegi ñuy juum te bu ñu juumee ñu ngi sàkku ñu jéggal ñu ko ndax léeg-léegi waaw nga nekk ci ay répétition doo mën a répondre message yëpp dikk fekk mu bari wala appel yi léeg-léegi nga nekk studio wala léeg-léegi sax ngay jouer affaire yi di tegloo ñëw sonn wala fekk message yi bare ba doo mën a tontondoo yëpp ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax mais en tout cas ñun amuñu lu dul ñu nu bëgg et dinañ def tout ce qui est possible pour di leen bëggal saa yu ñu ko bëggee. macha allah li ñuy wax rek nit avant ngay am dara amal nit ba pare. voilà Tafa gis nañ ni que vraiment sa voix bi neex na en plus ñi la bëgg bëri na da ngay woy ci mbapat yi je pense. waaw ñun ñu ngi fépp parce que ñun fii Jalaaw la awma fi sens interdit awma wax naa ko damay programme yi nga xam ni peut-être suñu génnee ci biti duñu ko jouer sax fii au niveau de Jalaaw dañu koy jouer parce que ñun fii la ñu am lépp lu ñu nit woowee nu mu mën di toll duñu xeebal kenn bësam wax naa la man loolu moo ma may li ma am ci fii au niveau de Jalaaw li ma ko may du lenn lu dul répondre ci appelu fans yi ak ci di dox ci seen ay besoins wallaay la nga sim bon su Jules mi ngi ni toog mën na seede li may wax lu bare parce que d'habitude lu bëri dañuy ànd di génn wala fépp fu may génn même suñu àndul sax xam na ko loolu ñu ngi ci mbapat yi ñu ngi ci reggae yi wala ñu ngi ci gumbe yi ñu ngi ci ndawra bi nii parce que ça fait partie de nous si ñun la bokk mënuñu ko dépasser daf ñu même bien vrai que dañuy organiser ay concerts di tëgg ay soirées mais nag dafay neex regaat am rawante gaal nga wàcc ci tefes bi jouer ñu xam ne voilà ñoom ñu gis seen bopp ñoom tamit ñu gis seen bopp lamb am nga dem voilà wane ni ci laa bokk yëfi du fi laa naa nga wal ni mais ci laa bokk la voilà li may wax toujours rek li nga bokk ak li ñu la boole du benn. D'accord te vraiment moom dëkkule bu boo fi nekkee moom
à chaque fois événement day am dañ lay soxla nga ñëw wayal leen bientôt ñu dugg ci minuit ñu nekk ci le 1er janvier 2021 Tafa 2020 bi am na ay moment de bonheur am na moment de tristesse ñu bëgg na xam sa moment de bonheur yi nga fa am. waaw 2020 nag moom doy na waar 2020 daal 2020 la xam naa ni su ñoon bu doon luy ñëwaat bu doon loo xam ne mën naa dikkaat des na ko diril cin ngir mu bañ a ñëwaat mais li ma gën a marqué ci 2020 bi mooy sama single bi ma njëkk a def duppee ko Serigne Fallou 2020 laa ko am. macha allah et ça me touche beaucoup parce que depuis dama mës a rêvé lépp lu may def mu tàmbalee ci Serigne Fallou su ma dee xayma li mu gën a neex ci 2020 loolu parce que awma lu sut loolu awma lu sut Serigne Fallou si sama bopp si sama jëmm si sama carrière moo tax bokk na ci li ma gën a neex. d'accord su ma déggee fi nga waxee ci 2020 bi nga dugg ci musique bi. non pas 2020 la ñu dugg ci musique ñu ngi ci depuis un certain temps mu ngi bëgg a yàgg parce que métier bi ñu ngi ciy bëgg a def 15 ans te métier booy bëgg a def 15 ans wax naa la ko jëloon nañ temps bu bari demoon doon ko jàngi musique 10 ans def nañ ko ci mais nag am nañ ay live doon nañ jouer live lu bare bari loolu mooy mbappat bi mooy jàng bi école normale dafa am école de la rue am. ñii dañu génne école normale ñii génne école de la rue ñun peut-être amuñu chance yu am benn bac boo xam ne moo lay permettre nga dem Beaux-Arts pour def musique mais yàlla mën dimbali nañu ñu am oreille musicale ba école de la rue ñu mën ci jàngee lu bare et li ëpp solo loolu moo tax. ñu nekkoon ci di mbapat ba tey ba 2020 nag ñu doog a génne suñu premier single wax naa la ko musique dafa metti imagine depuis 2010 ba 2020 ngay doog a commencer di am ay soutien yu la jàppale pour nga commencer di dem di def ay quelques affaires moo tax toujours du ma jóg ci di remercier Adja Kouna Fall franchement. macha allah aussi Adja Kouna Fall ñu koy nuyu de passage. Tafa nga commencé musique depuis 2010 2020 nga génnee sa premier single par manque de moyens ak ñoo xamante ne ñoo ko waroon jàppale ñu ñëwaat ci 2020 bi Tafa sa moment de tristesse yi nga fa am wala li la naqari ci 2020 bi. bon 2020 bi moom su ma ci amee lu ma naqari pandémie bi rek la li ma gën a metti ci 2020 pandémie bi la parce que waaw yàq na lu bare si suñu liggéey si ñeneen ñi si évolution bi waroon a am tëral na fi ay doomu aadama jëlee na fi ay doomu aadama ci coobare suñu boroom voilà empêché na lu bare parce que amoon nañ ay projets yu bare yoo xam ne si 2020 bi lañu ko programmé woon et ci par la suite ci pandémie bi permettre ñu mën a avancer si loolu moo tax su ma dee xool li nga xam ne moom a gën a métti si 2020 je crois que mooy Covid bi voilà et ñi ngi ñaan yàlla jëlee ko fii si nu mu gën a gaawee ba ñu mën a reprendre nos activités comme avant. dëgg la moment bi artiste boo laaj day wax ni que feebar bi. moo ko metti si 2020 bi. artiste yëpp ndax da ngeen di war a tëgg ñu wax leen heure bi lañ leen di limité wala doo leen tëgg. waaw wala da ngeen di takk ay masque te vraiment loolu moom day xaw a metti. trop sax day metti trop parce que artiste amul lu dul bis ñun mission la ñu am muy leen bégalee. muy mission boo xam ne dafa yombul doomu aadama yi ku nekk ñëw ak ni muy dikkee kii amaana tristesse la jógee këram keneen ku nekk ak ni muy dikkee ñëw nga fàtteloo ko ay suseem ba mu nekk ci beneen dimension loolu dafa metti te ñun loolu la ñu yàlla séddee loolu la ñu yàlla nattee ginnaaw nag aussi artiste bi nekkul métier boo xam ni à chaque jour da nga ciy nekk même peintre bi nga xam ne mën nay peindre chaque jour sax du chaque jour lay defar un tableau mu pare c'est-à-dire investissement bu métti la création bu métti la imaginez ngay toog di créer ba beneen saa nga pare pour li nga créer noonu nga réaliser ko ñu ne voilà doo ko fi defee
c'est dur. C'est dur. dafa metti dafa metti ngay toog lundi ba vendredi di répéter rien que pour jouer benn samedi après ñu ne la doo mën jouer wala bon heure bi ngay commencer yam fii dafa metti ngay dépenser di fay di joxe ay transport musicien di joxe yu bari di defar di dépenser xaalis bari si communication pour décrocher yenn affaires yi voilà après do yooyu yëpp après du am benn retour quoi. dafa metti. dafa metti voilà feebar bi moom nekk na feebar boo xamante ni dafa metti. doy na waar. vraiment feebar bi moom su 2021 ñëwee moom nañu dimbali rek mu dem. vraiment voilà parce que sonn nañ. léegi sa li nga dund mu neex la ci 2020 bi. waaw wax naa la ko sànq li ma ci gën a neex single bi Sëñ Fallou bokk na ci aussi bokk na ci sama rakk bu jigéen bi nga xam ne benn la ci man ci 2000 bi lañu ko marié la ko suñu borom may borom kër ça aussi ça me touche beaucoup franchement. bari na daal ay affaires yoo xam ni neex nañu ci 2020 mais ginnaaw dara sutul borom dindeeg sàmm moom rek la ñuy mën a tudd muy Sëñ Fallou ndax waaw moom loolu ci moom la neexee am loolu ñu naan maanaam dara xaw ma naan dara gëntoon nooy nepp waaye dara gënul neex bëgg Alaaji Fallou Mbacké ak am mébét ci Serigne Fallou suñ mu jàppale la ci ndimbalu suñu borom ba mu sotti mu ngoog moo tax franchement bokk na ci lu ñu gën a touché te am nañu yéenewu chaque année incha allah rabi danañ def benn single ci Serigne Fallou Mbacké chaque période Kazu Rajab buy ñëw dinañ ko def que niñ ko defee woon daaw commencé nañ ko te duñu ko bàyyi incha allahu rabbi. incha allah ñuy wax que ne ni nga bëggee Sëñ Fallou Mbacké yal na la yàlla ubbi say portes yëpp. macha allah parce que bëgg nga aussi ku jar a bëgg. vraiment léegi dafa ñu ngi dugg ci 2021 say projet laa bëggoon a xam. waaw projet yi du lenn lu dul fexe ba am ay loxo yu ñu jaar fexe ba. am ay contrat ci yenn label yi comme ça ñu mën a def parce que tamit musique bi dafa metti il faut que nga trouver des contrats gis ay label yu ñu mën a engagé pour que nga mën di évoluer li ngay xalaat wala li ngay créer nga mën ko génne parce que wax naa la ko dépendre ci say ay moyens bopp dafa metti comprendre nga bien vrai que am nañ ñu ñuy jàppale comme ni ma la ko waxee mais nag bokk na ci suñu projet yi gën a mag ci 2020 muy bëgg ci 2021 bi muy trouver des contrats avec des grands labels comme ça ñu commencé fexe ba voilà li nga xam ne bindu nañ ko depuis suñu carrière bi ñu ko commencé ba tey ñu mën ko réaliser ci ay album mën ko réaliser ci ay tournées nationales mën ko réaliser ci ay tournées internationales te loolu am nañ ci yaakaar bu baax a baax parce que am nañ ñu ciy jàppale waxoon surtout ku mel ni ku na mu ngi ciy def lépp lu mu mën pour que ñu mën a dem ci kaw comme ñeneen ñi ni ñu koy defee franchement voilà te am nañ ci yaakaar baax ni ci 2020 bi balaa jeex voilà di ngeen dégg Tafa Diop signé ci label balaa di liggéey ak ñoom yàlla na am incha allah amiin nga signé ci label yu mag yi comme super Prince Art waaye signé fu nekk macha allah parce que aussi bu bëgg li ngay def nga aussi Tafa voilà tey mënuma ñëw ci plateau bi ba jóge fii tamit te duma kañ ajaaku na bien vrai que xam naa ni ci kanam tuuti dina yëngal Sénégal single bi mais faaw ñu bàkk ko Cherif bi ci ndànd ndax moom tarkal kenn du moom man nee naa ko ajaa ba ni man ko yaa ngi may yàq parce que li ngay def ëpp na parce que Sëñ Fallou man ko yaa ngi may yàq moo tax faaw ñu bàkk ko ñu kañ ko Chérif faale yi ay waaje nar bi yaa moom kaw sërëfal Sénégal déglu leen tey ma bàkk ku baax a baax ajaratu ku na Rasuul Faal
fari xëtee nga des njar ndéem alaaji Amadoy sa baay alaaji Amadou Fall sa baay ku nay sa maam moom lan la duppe Adja ku na Rasul Fall Souleymane yi sa maam Cheikh Ibra Fall yi sa maam Lamp Babil Mouridine daa bay maam Seydi bu Njaay góor gi wane woon yoon wey sa maam sa maam la ñu suul ci Adraame sa maam la ñu suul ci ni tax borom ba meelu leer bey sa maam Abdul Mutalif tambi doy sa maam Abdul Manafay sa maam Abdul Rahman tambi doy sa maam Ajaratu Marim tambi doy sa yaay ab sa nga bokkal yaay wali ma ta nga bokkal yaay mi nu duppe maamam soxna nga bokkal yaay waaye Moussa Diop nga bokkal yaay yaayu Aji Fay yaayu Mouhamed ak Abdallah yaayu Kolley Fall yaa man ci jirim yeeg baayo yi yaa man ci jàkk yeeg jumaa yi yaa man ci social yaa man ci dëkk beey Fall ku la xamul na la laaj Adja ku na Rasul fondation ku na Rasul Sénégal xam nanu ko jigéenu Mamadou Ngom jigéenu Argo jigéenu Asanooy entrepreneur bu mag bi Adja ku na Rasul Fall fari xëtee nga des njër ndéem waaw moo tax kooku duma jóg ci di ko way macha allah bilaay ndax moom wax li ma la wax rek nee naa mi ngi ma yàq man xam nga voilà artiste dafa bëgg lu nooy bëgg lu yomb moo tax te man dama nekkoon artiste boo xam ne dama doon tout le temps nekk en activité nee na mais nag fan yi ko naa ngi ma yàq de waaw Adja ngi ma yàq bu baax mu ngi lay yàq de mu ngi ma yàq Mar mu ngi lay jox ci enveloppe yi en tout cas mu ngi ma yàq macha allah ku naa ngi ma yàq bu baax a baax a baax a baax a baax te ci kanam tuuti di ngeen xam ne yàqu naa te ku naa ma yàq Madou maa leen ko wax 2021 bi di ngeen xam ne yàqu naa te Adja ma yàq loolu neex na Adja ku na nga yàqee Tafa Diop mi bëgg naa nga yàqee ñu noonu ñun tamit voilà moom day yàq ay mbirama yàq moom daarkàlla suñu borom defal na ko loo xam ni bon nit nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax amoon na ay bañ amoon na ay noon moo tax toujours dama naan ko ku noot gaynde noot segg ak mbëfër dàq ñay mu dem doo sóoroo ki béy Adja doxal yow doxal rek ndax yàlla gis na la bu yàgg waaw baax rek moo am solo li ci des yëpp amul solo ndax nit mën na te defut nit nag bu xësee ba mën di def nu muy defee rek baax na ndax defa am solo waaw fii nag Sénégal la waaw kay mu ngi noonu seede yàlla binaa bii lii laa yore ba faaw ma boole la ak Adja mu yàq la yii dalay yàq dama lay boole ak Adja mu yàq leen yéen ñëpp waaw waa Jalaw TV Adja da leen di yàq dinaa leen boole moom mu yàq leen macha allah loolu moom xam naa ne soxla nañ ko comme ni mu la yàqee noonu lañu bëggee ñun aussi mu yàq ñu jox ñu ci enveloppe yu baax yi tamit noonu aussi duma toog fii ba jóg te nuyoo ma sant gërëm le maire de la commune de Yène Ndoumbé Yaay Foutou Diouf Ama Ndiaye Diouf mi ci Yène di sama papa moom tamit ibil may buntam boobu ba tey mosuma koo tëjal macha allah ci moom sax la ñu waroon a commencé di nuyu samay xarit El Hadj Malick Niang Babacar Wage ñooñu nga xam ne man ak ñoom lépp la Mame Thierno Dieng ak waa sélection Thiada bu Jaraaw nga xam ne man ak ñoom ñooy liggéey depuis 8 ans ñoom staff bi yëpp presque boo dee xool ci ñoom la nekk duma lim ku lim juum Mareetu Mbay Paate Dangoura Youssou voilà macha allah Assane kenn mu ne su ko lim staff Sopp Seen Yaay dafa yaatu ak waa sélection Thiada waa Sopp Seen Yaay aussi di leen beral nuyoo ñoom ñi nga xam ni su ma woyee amaana mu neex ñoo ne ci sama ginnaaw di ma topp muy groupe bi yëpp l'ensemble du groupe franchement maa ngi leen di nuyu di leen gërëm voilà di nuyu samay mbokk samay xarit samay am di jàmm voilà mu ngoog. macha allah Tafa nuyu nga ñëpp voilà c'était votre émission Bonne Musique avec Sister Bina la charmante Bina Tafa ñu bàyyi la nga tàggatoo ak sa fans yi. waaw xanaa di leen wax ni
à partir de minuit fu mu jotee na ñëpp dugg ci plateforme bi sopp seen yaay télécharger single bi Ajakuna Rasoul disponible na ñu jël ko ñu koos ko waaw te xam ne yeneen ak yeneen ñu bari mi ngi ci incha allahu rabbi ñu ngi leen di dégg nii bu bés bu fi pandémie bi jógee dinañ commencer tous les samedis ak domaine des arcades nga xam ni tamit maa ngi koy de passage ma koy nuyuwaale Woz mi nga xam ne moom moo géré foofu franchement ñëw jox ñu këram jox ñu léppam indil nañu moyen boo xam ni yàgg nañ ko jooy fii mosuñu ko am foo xam ne artistes yi ñun dinañ mën di exprimer wu tous les week-ends franchement Ousseynou Ben Omar Samb voilà di ko nuyu di ko gërëm ci jàppale googu di leen wax ni bés bu ñu jógee ci pandémie bi voilà nañ ma fay fekk domaine des arcades tous les samedis man ak yéen lay doon voilà ba mu bien di gërëm fans yi di gërëm ñëpp di gërëm waa yéen parce que gis naa ni ñu ma jàppee balaa nga koy xam ma xewle billaahi bina amaana peut-être yaa ngi doo ko tasee ak man mais chaque jour nga may gis ci statut waa yéen yi chaque jour yaa ngi may mënuma leen fay damay benn ngay génnee gars yi doo xam reprend bi day doo comprendre affaire yi lan la voilà mënuma leen fay li ko dalee nduxura ba tubaab jalaaw aw ma seen fay su ma limee ak bu ma limut maa ngi gërëm ñëpp di nuyu Abdallah Ndiaye secrétaire municipal de la commune jaar nañu foo xam ni onge Ndiayem tubaab jalaaw macha allah ku yàlla baaxal la ngoo nit ku dal ku maandu noppi xamul jàpp ñàmbaram macha allah Abdallah nit ku dal ku jafe nga noonu maam nit booy wër nit ba ak si Abdallah jàppal nit a ngoog bokk na ci autorité yi ma njëkk a xam fii amaana boobu am na neneen nu mu demee woon moo tax mënuma koo ñàkk ba ñu nuyu en tout cas daal maa ngi gërëm ñëpp voilà ku ma tuddul na nga ma baal ndax li duuf ci nag bi xajul ci cin li te li ci cin li ku ko teggi coow voilà coow topp la bi voilà c'était avec Tafa Diop sur Dialaw TV à la prochaine fois ci beneen émission inchallah avec Sister Bina voilà mu ngi noonu jërë ngeen jëf gars yi merci beaucoup